waaw frère, xadis bii nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu si wax ni muy ki nga xamante ni kat moo gëm yàlla subhanahu wa taala ak yonentam bu tedd taxawul julli ba pare di woor weeru koor kooku kat ci borom bi la war mu duggal ko aljana moo xam mu nekk boo xamante ni dafa gàddaay ci kaw suuf ngir jëmmi yàlla wala sax mu des ci fi nga xamante ni foofu la juddoo. ci noonu ci la saxaaba yi laaj yonent bi ni ko kat ndax ñun waruñu xeeb xibaar nit yi ci loolu ndax kat am na ci aljana 100 degré yoo xamante ni rek bu nekk borom subhanahu wa taala daf ko dencal ñi nga xamante ni ñoo doon xeex ci yoonu yàlla waaye distance bu séparé benn degré ak moroomam mi ngi toll ni rek distance bu nekk diggante asamaan ak suuf. donc kat ci noonu ci la yonent bi wax ni bu fekkee da ngeen di ñaan borom subhanahu wa taala ñaan leen ko degré bi gën a mag di firdaws ndax kat mooy bërëb bi gën a kawe nekk bërëb bi gën a màgg waaye bërëb